Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. vidéo bi ma defoon ci docteur Khadim Bousso ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ko tontu di rafetlu tontu yi ak ni xam-xam feeñee da cee am ñoo xam ne dañoo ñëw ci commentaire yi man xaw ma dañ maa dégluwul xaw ma am nga am na ñoo xam ne xëy na yow la ñuy contre loo wax rek ñoom lu négatif lañ ciy dégg nga gis leen ñuy bind ci commentaire yi kan moo la wax docteur Ahmad Lo dafa wax docteur Khadim Bousso lu ñaaw xoolal ma wax ji rek ak yéen ñi nga xam ne déglu ngeen vidéo ba mu jeex est-ce que wax naa fi lu mel nii dama leen man dama doon rafetlu tontu docteur Ahmad Lo ak li nga xam ne moom la yokk ci ginnaaw tontu bi ndax ñaari audio la docteur Ahmad Lo man dama wax ni am na ñoo xam ne dañ fee bàyyi masala bi di wax ci jëmmi Khadim Bousso man leen jëmmi Khadim Bousso amalu ñuy njëriñ waxutoon ci xam-xam xëy na sax amaan na sama classe gi duñ ko xam kon nañ tontu ci xam-xam te bàyyi jëmmam ci lu mel noonu nag la docteur Ahmad Lo wax ci beneen audio mu ne ñi nga xam ne ñooy tontu docteur Khadim Bousso ak képp kuy wax ci xam-xam nañ lay faral di tontu di la tontu te bàyyi sa jëmm ji nañuy wax ci xam-xam te bàyyi jëmmi nit ñi ndax jëmmi nit yi amul solo ci biir vidéo ma ne docteur Ahmad Lo sa wax na lu mel noonu maanaam wax na lu mel ni li ma wax mooy nañuy tontu nit ñi ci xam-xam di leen tontu ci masala yi te bàyyi di attaquer nit ñi ci seen jëmm wala di wax ci seeni jëmm lii da laa wax lii nga gis am ay soi-disant ay salafiste xaw ma ay lan lañ ñëw di am na ñoo xam ne moom xaw ma seen ginnaaw yi dañuy déggee xaw ma ñëw naan kan moo la wax docteur Ahmad Lo dafa Khadim Bousso lu ñaaw gis ni comme ni ngeen ko gisee ci yenn commentaire yi am na ñoo xam ne yow la ñuy contre en personne yow la ñuy amal problème xëy na te nii lañ koy defee nii la ñuy daggee mbir yi naan déglu leen lu di wax ci docteur Ahmad Lo tasaare seen groupe WhatsApp bi nit ñi di bàkkaaru su ko defee koo xam ne xamul fu wax ji tàmbalee ak fu mu daanoo di la attaqué di dal sa kaw ci loo xam ne dañu la ko sosal wala dañu la ko wax vidéo ba mu jeex bal man sax damaa appuyé lu docteur Ahmad Lo wax di ko rafetlu ne li mu wax de loolu moo logique moom sa wax na lu mel noonu mooy nañuy tontu nit ñi ci xam-xam te bàyyi seen jëmm yi lii ana fu ma fi waxee docteur Ahmad Lo lu ñaaw lu waral commentaire yi moo tax maa ngi saluer benn mbokk ndeysaan tudd Muhammad mu ngi ciy tontu kenn ci commentaire yi mu ne ko yow est-ce que déglu nga li Seydina wax wala da ngaa yàkkamtee tontu rek maanaam nit ñi dañ lay contre ba yow boo waxee automatiquement man gis naa ñoo xam ne jéemuñu doo def lu rafet mu ko bañ appuyer wala ñu saluer wala ñu rafetlu mais boo waxee lu rafet ñoom ñu ngi xaar ñu ngi xool daal fu ñu porox ndolloo ba waxal la lu ñaaw wala jéem la corriger wala jéem la kii te li ma leen waxoon rek bu dee man ngeen bëgg a corriger wala man ngeen di attaquer waxuma duma juum de ndax nit la waaye ñiy wax ci lu jëm ci xam-xam wala lu jëm ci diine ngeen wax ni Seydina Ali moo fi wax lii wala moo fi wax hadis daif bii wala moo fi def maanaam daal wax loo xam ne ci xam-xam ngeen ko te ngeen critiquer ma ko du yomb mun ngeen nag wax loo xam ne moom xëy na ci seeni bànneexu bakkan ngeen koy teg am na ñoo xam ne daal yéen nekkee leen nii rek xadiya bu xew wala mbir mu xew yéen a ngi wut foo leen di farak foo leen di défendre rek foo leen di yëkkati mais arrête na leen xam-xam yitteel moo gën détails yi kon lii laa wax ci vidéo bi maanaam dama doon rafetlu taxawaayu docteur Ahmad Lo ak mawqifam ci wax ji ak wax jooj mu ci yokk beneen ba ca topp taf naa ci docteur Abdoulahad Sané ak sëñ Lamine Sall may wane ni maanaam ñii dañoo waxee xam-xam tontu sëñ Khadim ci xam-xam ba wane ñu ngi jaajëfal sëñ Khadim ci wuute gi nga xam ne indi na ko loolu moo tax xam-xam ball maanaam mënuma delluwaat ci li mu wax lépp ci masala yi li ci nekk saaz ak li ci nekkul saaz ak li ci borom xam-xam yi wax ci lii de lañ doon wax lii ci lii laa wax nga gis ay soi-disant yu jógee fële man xaw ma ay nit lañ xaw ma ay rab lañ ñëw di wax yu kenn xamut balaa ngeen di commentaire di attaquer nit ki del leen déglu vidéo yi ba mu jeex wallahul mustaan en tout cas daal del leen déglu vidéo yi ba mu jeex balaa ngeen di commentaire ba pare boo leen di wax na yàlla tax na yàlla rek tax na ngeen jiital yàlla ci seen wax ji te bañ a wax pour attaquer nit wala di wane ay fii lañ far wala ci kuréel bii lañ bokk loolu amul solo wax leen xam-xam moo am solo jëmmi nit ñi amuñu solo wasalaamaaleykum wa rahmatullah